alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل صيام جنة للمتقين وسهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بعزى المحضر والتعطفيه بنظرة تهتي لنا بالصبر gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mi ngi teew ak duñu bàyyi xel fuñ mënti nekk nuyoo lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw loolu ñu ngi sant yàlla si waxtu yu tedd yi nga xam ne si lañ nekk ak fan yi tee yi nga xam ne si lañ nekk te lépp ngëneel bi nga xam ne am na ko mu ngi ko amee si weer bu màgg bu tedd bi nga xam ne si lañ nekk muy sahrun azimun sahrun mubarakun sahrun fihi laylatun xayru min alfi shahrin. Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu si nénkaaneem moo waxoon nañu wa aleykum bil muhadasati fi sahnil xatmu tijaani ma ahbabikum fa hiya afdalu min jamihil awraadi xusuusan fi ramadana. Baay mu ne maa ngi leen di dénk ngeen di waxtaane mbiru seexul xatmu tijaani ànd ak soppe yi baax na si waxtu bu nekk nag ñu waxtaane seexu tijaani waaye rawatina weeru koor. ba tey si jàngale yooyu ak fàttali hante boobu nga xam ne ñu ngi koy fàttali hante ngir yàlla waaye ngir dénkaane Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass boobu radiyallahu anhu ñu jël lenn si ay njàngaleem yi nga xam ne daf koo jàngale si Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ñu fàttali ko suñ bopp fàttali leen ko ngir fa zakkir inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. su ko defee tey ñu jël xasida boo xam ne Baay radiyallahu anhu moo ko taalif def ko si Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ay xasida inni bi madhika asluhu innahu nusuku fi innaka alxatmu walmaktumu walmaliku kutimta fi hadrati alxaqi laysa siwa almuxtaari yudrika la insun wala malaku lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha is anta wa minka alfulku walfalaku. muy xasida boo xam ne bokk na si xasida yi gën a siiw si xasida Baay si xasida yi nga xam ne Baay taggee na ko Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Baay nee na inni naka man Cheikh Ibrahim bi madhika si tagg la asdu si laay saddee ay woy innahu naka tagg Cheikh Tijaani am na suku jaamu yàlla la. Baay radiyallahu anhu mu ne tagg la yow Cheikh Tijaani su may demee bay sadd ay woy si yow laa koy defee. tagg keneen bu fekkee ne ŋàññi la wala bu fekkee ne ab sant la tagg gi may tagg Seexu Tijaani moom loolu sant yàlla la waaye jaamu yàlla la ndax Baay dafa wax ne man damay tagg Seexu Tijaani inni bi madhika aslu innahu nusuku fi innaka alxatmu wal maktumu wal maliku. Baay nee na inni naka man Cheikh Ibrahim bi madhika si tagg la aslu si laay saddee ay woy innahu naka tagg Seexu Tijaani am nusuku jaamu yàlla la ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne tagg ndax xaraam na wala lu dagan la mooy tagg nit ki. boroom xam-xam yi ñu ne bu fekkee ne da ngay tagg nit ki ngir xam-xamam wala ngir wilaayatoom wala ngir ragal yàllaam wala ngir jaamu yàllaam wala ngir yitteem te lépp ñu yàlla lay ñexel ñu ne tagg boobu tagg boo xam ne bu xalaal la day nekk tagg bu dagan. waaye bu fekkee da ngay tagg nit ki nag ngir ki ngay tagg naafiq la mooy munaafiq la wala ki ngay tagg
nitu fitna la wala ki ngay tagg dafay wax lu nekkul dëgg borom xam-xam yi ñu ne am na ñoo xam ne dañu ne tagg googu dafay xaraam am na ñu ne tagg googu dañ koy sib kon tagg koo xamante ne nii dafa am lu yàlla def si moom kooku dafa mel ni yàlla nga tagg waaye dafa mel ni taggoo ko kon bàyyi ne tagg Seexu Tijaani moom waxuma sax dagan wala xaraam waaye tagg Seexu Tijaani moom jaamu yàlla la moo tax man damay tagg Seexu Tijaani radiyallahu anhu fa madaxi cheikhi awraadi wa axzaabi wa ixdaadi wa sayfi bayna abdaadi wa huwa ruuxi wa rayxaani kon tagg Seexu Tijaani bàyyi mu ne moom mooy awraatam moom mooy axzaabam moom mooy li nga xam ne moom lay xadoo digganteem ak nooni waaye moom mooy jaase bi nga xam ne moom lay xeexee digganteem ak nooni kon tagg Seexu Tijaani si bàyyi ne ne moom mooy wirdaam te wax na ne ñiy tagg Seexu Tijaani yëpp bu fekkoon ne ñoom nangul nañ ko lim doon si cheikh ñoom ñëpp dinañ jël seen mbir jébbal ko waxa daa limal mu daaxu anni faaritun laamru abi law ansafuni la sallamu Baay radiyallahu anhu mu ne bu fekkoon ne ñiy tagg xam nañ ne man maa leen jiitu te ñiy tagg yëpp xam nañ ko sax waxa daa limal mu daaxu la wax anni faaritun ñiy tagg Seexu Tijaani yëpp xam nañ ne man maa leen jiitu si mbëggeelu Seex Tijaani xam nañ ne man maa leen jiitu si tagg Seexu Tijaani xam nañ ne man maa leen jiitu si xam Seexu Tijaani waaye bu fekkoon ne ñoom dañoo maandu si ni yàlla defee ñoom ñëpp dañuy jël seen mbir jébbal ma ko te loolu maa ngi koy waat si sama dund Alaaji Abdoulaye Niass Alaaji Abdoulaye Niass moom wax na ne moom mooy xalifay Seexu Tijaani bi gën a màgg ana xalifatu Tijaani saami wa innani jubtu lahul mawaami kon Alaaji Abdoulaye moom lay bàyyi di waat ci dundam bu fekkoon ne gaay ñi dañoo maandu ñu goon ñoom ñëpp dinañ jébbalu ci moom kon képp kuy bëgg Seexu Tijaani Baay moo si jiitu képp kuy xam Seexu Tijaani Baay moo si jiitu képp kuy roy Seexu Tijaani Baay moo si jiitu waaye képp koo xamante ne ni am nga wirasatu si Seexu Tijaani Baay moo si jiitu moo tax waxoon na ne wa tasmahu usni xaatifan kulla burhatin ala famdahil maxtuuma anta muqassasu abul faydi wal anwaari najlu muhammadin wa zawaladul muxtaari nixmal mu maxasu comme dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu léppam dafay tagg Seexu Tijaani ndax Seexu Tijaani wax na ne tagg ko jaamu yàlla la moo tax min as-sayqi yaxtil maadihiina rabaahu fa yusnihi min baxdil qudri rawaahu yusnihi rusni wa yusnihi ruuxi suma aqliya baxdama sanaaw fuaadi suma nafsiya tartaaw bàyyi mu ne sëriñ si bénéfice yi ñu am mooy may yi ñu am ak ngëneel yi ñu am ay futuxaat yi ñu am bàyyi mu ne ameewuñ ko si kenn ku dul Seexu Tijaani tagg yi ñu tagg Seexu Tijaani moo leen ko may moo tax man damay xëy di tagg Seexu Tijaani di gontu di tagg Seexu Tijaani waaye nag li lay xamal ne tagg yi du tagg kase comme tagg yi ñu xam jàng luxatul arabiya jàng xarut mën a wéy di wéy mën a taggee di taggee li lay xamal ne bàyyi yemul foofu kase li mu wax moo la koy xamal lan la wax man damay tagg Seexu Tijaani si sama ruux xam nga ñun tagg liñ ci xam mooy lisaan bi mooy sa làmmiñ bi waaye man damay tagg Seexu Tijaani sama ruux laa koy taggee kon ku bëgg egg foofu da ngay dàq sa jëmm ji teewal ruuxu su ko defee nga gis fii Baay di wax suma aqliya damay tagg Seexu Tijaani si sama xel damay tagg Seexu Tijaani si sama bakkan damay tagg Seexu Tijaani si sama xol bi day tagg Seexu Tijaani bakkan bi day tagg Seexu Tijaani xel mi day tagg Seexu Tijaani waaye ruuxu gi dafay tagg Seexu Tijaani ñeent yi mu tudd ku xam yi nga xam ne moom mooy ñeent mooy aqiqatu rabia mooy aqaayiqa rabia yi nga xamante moom moo nekk si pay bi boobaa da nga xam lan la Baay Ñas di junj radiyallahu anhu kon tagg Seexu Tijaani nekkul ne daf ko mën rek wala nekkul ne daf ko xam rek di ko tagg waaye pay bi moo ko njëkk a wax gannaaw bu mu dégg xaatif rabbaani ne ko taggal Seex ndax yow yaay kiñ jagleen mbóot moomu noonu kon tagg Seexu Tijaani lu màgg la te Baay mu ne inni bi madhika asdu innahu nusuku lu tax ngay tagg Seexu Tijaani ak lu tax Seexu Tijaani nekk tagg ko nekk jaamu yàlla mu ne fa innaka alxatmu naka yow Cheikh alxatmu yow yaa xatmul wilayati yow yaa kaste wilayatul muhammadiya xatmul wilayati maqaama bu màgg la si maqaama wilayatu ndax ñett maqaama yu kawe la si wilayatu te Cheikh egg na si ñett maqaama yooyu yëpp ba góoru si mooy maqaama qutbaaniyatul uzma ak maqaama xatmiya ak maqaama katmiya maqaama qutbaaniyatul uzma Cheikh bi muy am juróom fukki at ci la ko jot si weeru rajab la ko jot mooy at yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la amee woon bi muy rañaan di jëm si boromam at yooyu bu ko Cheikh amee radiyallahu anhu si lañ ko joxee laa ilaha illallah ndax biñ koy jox tarixa bi boobu mi ngi am ñeent fukki at ak juróom benn mooy 46 ans mooy lim ak waliyu
baat ak wali yi soo ko xisaabee moo lay jox 46 cheikh bu mu amee lim bu toll noonu si ay at ci la ko yàlla joxe istighfar ak salaatu ala nabi mooy salaatul fatihi si la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe si abi samxoon waaye ba mu demee ba nga xamante ne nii am na juróom fukki at ci lañ ko mottalee laa ilaha illallah tombeeg mu yëg si maqaama xutbaaniyatul uzma nga xamante ni maqaama boobu may gi si gën a rëy mooy sa bët dootul teggeeku si jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu yonent bi nekk si xaybu yaa ngi fekk moom fu yonent bi nekk si alamu naasut bi yaa ngi fekk moom maqaama boobu ku fa egg rek daraja bi gën a kawe si daraja bi boobu ngay am maqaama bi nga xam ne moom mooy maqaama xatmiya nga xam ne Baay wax na ko fii nekkal xatma yow yaay xatmu bi maqaama boobu cheikh mi ngi ko jot si bu mu amee juróom benn fukki at ak ñeent mooy 64 ans baat ak jalaal soo ko xisaabee moo lay jox 64 cheikh bi mu amee juróom benn fukki at ak ñeent mooy 64 ans si ay at si la ko yàlla joxee maqaama xatmiya mu tombeeg fukki fan ak ñaar si weeru muharram mooy weeru tamxarit guddig dimanche bés set di altine si lañ ko jox maqaama boobu nga xam ne mooy maqaama xatmiya mais si masaahidu rabbaani bu Seydi Ali Harazimi radiyallahu anhu dafa wax ne cheikh dafa nekk Faas moom tamit mi ngi Faas moom Seydi Ali Harazimi Barad al Faasi cheikh ñëw ne ko Seydi Ali Harazimi yaa ngi njàpp mu ne ko waaw mu ne ko gëmmal mu gëmm cheikh seqi ñetti jéego mu ne ko xooleel mu xoolee mu gis boppam jabalu Arafa sa Makka moom Seydi Ali Harazimi moom mooy nettali mu ne mu xool ndeyjoor gis mbooloo mu fees dell xool càmmoñ gis mbooloo mi ngi fees dell xool kanamam xool ginnaawam fu mu xool rek nit la fay gis mu gis benn chaise buñ teg si diggi mbooloo mi am ku fa toog moom Seydi Ali Harazimi mu ñëw am kum dend ak moom mi ngi toog si ginnaaw chaise bi ba mu ñëwee mu nuyu ko asalaamaaleykum yaa rajulu maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay góor gi maa lay nuyu yow góor gi waa ji fay ko nuyu ne ko aleykum salaam wa rahmatullah Seydi Ali Harazimi ne ko masmuk noo tudd mu ne ko ana Xadir man maay Xadir mu ne ko Xadir Moussa mu ne ko naam Xadir mu yonent Yàlla Moussa mi àndoon Xadir moom nga xam ne Moussa moo àndoon ak moom mu ne ko moom la kay mu ne ko maa sababu haazal jamhil mubaarak ani lan mooy sababu jotaay bu barke bi mu ne ko haza sayqak wala sayqak haza sa sëriñ bii di Cheikh Tidiane moo waral jotaay bu barke bi mu ne ko kii toog si yonent siis bii ni kan la mu ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kii toog si ndeyjooram ñaar ñi toog si ndeyjooram ñan lañ mu ne ko Aboubacar ak Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhuma mu ne ko ñii toog si càmmoñam mu ne ko Seydina Ousmane ak Seydina Ali mu ne ko ñeenti ñii toog si kanamam ñan lañ mu ne ko Seydina Ibrahim Seydina Moussa Seydina Xeesa Seydina Nuux si gàttal xista bu gudd la almasaahidu rabbaani bu Seydi Ali Harazimi soo demee foofu da nga ko fa fekk ba loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kàddu ne yaa Ibrahim yaa xalilallah inni jaxaltuka Ahmad Tijaani xalifatan lii yow Ibrahim yow mi nga xam ne yaay xarit ak yàlla ndax Ibrahima yàlla def na ko mi xaritam wa taxasallahu Ibrahima xalila mu ne ko yow Ibrahima yow mi nga xam ne am nga maqaamu kulliyatu def naa bis ni ki tey Cheikh Tidiane mi muy sama xalifa yonent Yàlla Ibrahima ne ko xabiltu wala diitu ya rasulallah gërëm naa ko nangu naa ko yow yontu mu ne ko yaa Moussa yaa kalimullah yow Moussa yow mi nga xam ne yow yaay kàddug yàlla gi inni jaxaltu ko xalifata inni jaxalu ko Ahmad Tidiane inni jaxaltu Ahmad Tidiane xalifatan lii def naa Cheikh Tidiane muy sama xalifa Moussa ne ko xabiltu wala diitu ya rasulallah ni ko noonu wax yonent Yàlla Nuux ne ko yaa Nuux yaa naji Allah yaa Cheikh al anbiya kaza mu wax ko yonent Yàlla Iisaa yaa Iisaa yaa kalimatallah inni jaxaltu xalifata Tidiane inni jaxaltu Ahmad Tidiane xalifatan lii def naa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu muy sama xalifa ba mu waxee loolu yonent Yàlla Iisaa nangu yonent yëpp nangu mafatihul kunuus yeeg labdaal yeeg xaarifiina yeeg awliyaa yeeg ñoom ñëpp nangu ñoom ñëpp ñu ngay wax ne qabil naa wala diina ya rasulallah nangu nañ gërëm nañ yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga def Cheikh Tidiane muy sa xalifa jour boobu képp ko waxoon qabil naa wala diina ya rasulallah Cheikh Tidiane radiyallahu anhu su feeñee si alamu naasut bii nii wootee li mu woote woo ala kulli xaal na nga koy nangul
ndax jour boobu bépp ruuxu boo xam ne nar naa jokk ci Cheikhu Tidiane nar naa ànd ak Cheikhu Tidiane jëriñu ci moom rek wax nga xabil naa wala diina ya rasulallah. malaaka yi wax nañ ko, nit yi wax nañ ko, jinne yi wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko. muy masxar bu yéeme. si saa si rek ñu gis asamaan si benn bopp bu génn buy Jibril. asalaamaaleykum wa rahmatullah ayyuhal jamaahul mubarak ay yéen mbooloo mu barke bi maa ngi leen di nuyu, seen borom mu leen di nuyu. nee na inna alladina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fi maa yankusu ala nafsihi balaa ji jeex. yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg yow Cheikhu Tidiane laay jooju mi ngi wàccoon si bay'atu ridwaan, waaye jour boobu dafa mel ni si Cheikhu Tidiane la wàccaat. ba Jibril waxee laay jooju rek si saa si ñëpp di jaayanteeg Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane mi ngi am kersa si digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi am teggin si digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir mbëggeel gi nga xam ne am na ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sax bi ñu jaayanteeg moom nangu te joxe loxo bi bu baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Cheikhu Tidiane wala yaa Ahmada Tidiane ifxal fa fixluka fixli wa amruka amri wa isnuka isni. jëfal sa jëf sama jëf la, sa mbir sama mbir la, sa ndigal sama ndigal la. ñëpp jaayanteeg Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. jour boobu la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jot maqaama xatmiya mu nekkoon guddik dimanche fukki fan ak ñaar si weeru muharram mooy weeru tamxarit si màkkatal mukarrama si jabalu arafa. moo tax bàyyi na ko fi innaka al xatmu, yow yaay xatmul wilayatul muhammadiya. xatmul wilayati sultaanul wilayati baabun lil wilayati miftaaxul wilayati. wax na ko feneen ne ko fu qultu lahu kullu rijaali qafattuhum mata sirta xatmal xatmi malkan musawwada fa haamatuhum min taxti naxlika faxtabit fa lawla tuqaa yaa seyqu xiltuka ahmada. maqaama boobu mooy maqaama bi nga xam mooy maqaama xatmiya. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi ko jot si bi mu amee juróom-benn fukki at ak ñeent mooy 64 ans si la ko jot. mu tombeeg si hijri 1214 mooy xaama rashid. kon fa innaka al xatmu yow Cheikh yow yaay xatmul wilayatu wal maktuum yow yaay xutbul maktuum mooy xutbu buñ nëbb bi. xam na maqaamu xutbaaniyya te ñun xam nañ ko, waaye xutbu boo xam ne dañ koo nëbb loolu moom Cheikh bu ko yonent bi waxee sax moom daf ko koo laajaat moom daf ko koo laajaat ndax Cheikh moo wax ne si jawaahirul maani mu ne axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi anni ana al xutbul maktuum minhu ilayya musaafaxatan laa manaaman bi anni ana al xutbul maktuum fa qultu lahu yaa saydi wa maa maxna al xutbul maktuum fa qultu lahu yaa saydi wa maa maxna al maktuumu fa qaala li sayyidul wujuudi sallallahu alayhi wa sallam allazi katamahu llahu an jamiici xalqihi atta al malaaikatu wa nabiyyiina illa sayyidul wujuudi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu xelmun bihi wa bi xaalihi. Cheikh mu ne yonent bi moo ma xamal ne man maay xutbul maktuum maay xutbu biñ nëbb bi. ba ma ko waxee ma ne ko yow sama sang bi lan mooy maanaa liñ nëbb wax ko lan mooy maanaa xutbul maktuum ne maanaa liñ nëbb mooy lan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy maqaama bi nga xam ne yàlla nëbb na ko mbooleem mbindeefi la wax de mbindeefi nit ñi ñu ngi si biir, malaaka yaa ngi ci biir, jinne yaa ngi si biir, ba si wañ bi naaw ba si yoo bi naaw sax si mbindeefi yàlla yi la bokk. mbooleem mbindeefi attal malaaikatu ndax soo demee si alamul xëy bi mooy malawul axla malaaka yaa bi gën a fort. soo ñëwee si alamul sufli mooy alamul naasut bii ñu nekk nii yonent yaa si gën a fort. mu ne li ñuy foor ñoom malaaka yi ak yonent yi teewul yàlla nëbb na leen ko. lu mooy sayyidul wujud mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nekk gi moom mooy sang bi ana sayyidu waladi aadama wala faqara. kooku moom fa innahu ilmun bihi wa bi haalihi moom xam na maqaama bi xam na mbiru maqaama bi. moo tax bàyyi ne min baxdi saa masrabun li seyxi munkatimun an kulli ruslin wa amlaaki samawaati an kulli ruslin wa amlaaki samawaati si waa nabiyin lahul akwaan qad xuliqat fa zaaka yaxrifuhu kulla xaalaati. maqaama boobu nga xam ne moom mooy maqaama katmiya bàyyi ne yàlla nëbb na ko malaaka yi asamaan si yëpp, yàlla nëbb na ko yonent yëpp ba mu des yonent bi nga xam ne moom xam na kawnu bi xam na mbiru kawnu bi moom maqaama boobu xam na ko te xam na tamit mbiru maqaama bi si waa nabiyin lahul akwaan qad xuliqat yonent bi moom mu ubbi kawnu bi kon amul liy xew si kawnu bi lu mooy xam na ko. moom xam na maqaama bi xam na mbiru maqaama bi moom lay bàyyi di wax feneen ne wa katmun an jamihil qutbi an jamihil qutubi wa katmun an jamihil qutubi saaka fadlun baraahu rabbun karimun. mu nekk ngëneel goo xamante ne nii moom Cheikh radiyallahu anhu yàlla moom moo ko may te maanaam aqtaab yi li ñuy màgg-màgg daraja ak maqaama teewul maqaama Cheikh Tidiane yàlla nëbb na leen ko. maqaama boobu lay bàyyi di wax feneen ne ka misli nujumin
aw turaabin jaliyuha fa kayfa allazi fii baatni yatakattamu bàyyi ne bu fekkee ne gis nga pepp suuf yi mënoo koo xam bidiw asamaan si liñ toll mënoo koo xam kon kawtiif nag ngay xamee li nga xam ne yàlla moo ko nëbb lii zahir la te mënoo koo xam mooy pepp suuf yi mënoo koo xam li bidiw asamaan yi mënoo koo xam kon naka ngay xamee li nga xam ne yàlla nag moom moo ko nëbb kon nga déggee si ne ku mënta xam pepp suuf yi niñ toll ku mënta xam bidiw asamaan yi niñ toll mënoo xam maqaama boobu noonu nga xam ne moom mooy maqaama xutbul maktum moo tax mu ne tamanna qutubun darka xaayati sayxina walaysa lahum wal amri lillahi sallamu maanaam xutbu yu mag yi dem nañ ba nga xam ne doon nañ mébét pour jot Seexu Tijaan ci maqaama boobu wala pour xam maqaama boobu waaye dañoo demam yàgg ñu jël lépp ji balaat ko yàlla ne ko yàlla daal dëgg-dëgg li nga wax daal lu am la yonent baa ko wax sax li yonent bi wax lu am la mooy jël nañ mbir mi jébbal la ko mbir mi sa mbir la wa ilallaahi turjaxul umur wa ilallaahi turjaxul umur kon maqaama boobu moom mooy maqaamal maktum fi nekkal xatmu wal maktum wal maliku kon Seexu Tijaan mooy xutbul maktum waaye moom mooy malikul wilayati moom mooy buuru wilayati comme ni ko Baay waxee moom mooy sultaanu wilayati kon inni naka man Cheikh Ibrahim bi mati ka si tagg la asdu si laay saddee ay woy innahu naka tagg Seexu Tijaan an nusuku jaamu yàlla la fay naka yow Cheikh alxatmu yaay xatmul wilayati wal maktum yaay xutbul maktum wal maliku yaay malikul wilayati yaay buuru wilayatu kutimta nag na béef nañ la fii xadaraatil xaqi si pay yàlla yi laysa siwal muxtaari ku dul muxtaar kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yudrika xamut la laa insun du caagine nit wala malako du caagine malaaka pay yàlla yëpp lañ la nëbb xam nga xadaraat jamoo xadara la xadaraat muy pay yàlla bu mu mënti doon soo fa demee da nga fa fekk ñu nëbb fa Seexu Tijaan soo demee si xaaxóot seex nëbb nañ ko fa laaxóot nëbb nañ ko fa jabaroot nga xam ne moom mooy payam nëbb nañ ko fa malakoot nëbb nañ ko fa naasoot nëbb nañ ko fa pay yàlla yëpp lañ nëbb Seexu Tijaan ku dul muxtaar kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax foofu muxtaar la wax de ku dul muxtaar kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na xamul la nit xamul la malaaka xamul waaye niñ la nëbbee ba nga xam ne amul ku la xam noonu nga feeñee ñeel kawnu bi laakin waaye te jallayta yaa feeñ lil akwaani ñeel kawnu bi lil akwaani ñeel nekk ji jumlati xaa mboole seen is ngir anta yow Seex anta yow kon bàyyi li muy jàkkaarloo Seex Tijaan la bu min ko tukkee ne si yow al fulku bato yi wal falaku ak biddiw yi mooy yoonu biddiw yi mooy fulku suñ ko waxee mooy géej gi fulku falak suñ ko waxee moom mooy yoon yi nga xamante ni biddiw yi foofu la ñuy jaar mooy li si kaw ak li si suuf yëpp tukkee ne si yow Seex gis nga ni nga nëbboo noonu nga feeñee kon koy Seex mooy zaahir mooy baatin amul lu feeñ ci kaw nu bi lu mooy Seex Tijaan radiyallahu anhu lay junj amul lu feeñ ci kaw nu bi lu mooy Seex Tijaan radiyallahu anhu lay wane amul lu feeñ ci kaw nu bi lu mooy Seex Tijaan radiyallahu anhu lay jàngale moo tax bàyyi ne ko sarabun siwa haazal imaami bi qiixatin fala haisun kalla wa lastu mufannada wa wallahi ma fi lqalbi azun li xayrihi fala manzarun yujula siwa sayxi ahmada fii lu dul Seex ñu nax la maanaam lu dul Seex rek amut moo tax man mënumaa bëgg keneen ku dul moom ndax amul benn feeñuwaay bi fi nekk lu dul Seexu Tijaan radiyallahu anhu xaqiqatu sirril kawni saani mukawwanin wa qaatimatul afraadi fardan musaamiya tanawartuhu fi xadratin qudsiyatin mudiran li kaasaatil maarifi saaqiya la amriya hada sayxu aynu wilayatin tafajjara min baxri nubuwati saafiya kon dëgg nekk gi Seexu Tijaan radiyallahu anhu lay jàngale ruuxul wujudi wa qutbul kawni markazu mumidduhu sirruhu saari ila naasi kon Seexu Tijaan dëgg nekk gi moom lay jàngale moom lay junj moom lay wane moo tax bàyyi ne lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha is anta wa minkal fulku wal falaku bàyyi ne ihdil ubayda siratan yastaqimu bihi fa inna barhama haza asluhu nusuk bàyyi ne ihdil ubayda gindil as njaam gi siratan si yoon yastaqimu boo xam ne dana ko sàkkoo jubee bihi si moom ndax fa inna barhama naka barhama haza mii azzahu lottu na an nusuku jaamu yàlla de lottu na si moom an nusuku jaamu yàlla bàyyi ne Seex Tijaan man li ma bëgg daal mooy nga gindi ak njaam si di Ibrahim di barhama dama bëgg nga gindi ko mooy nga jubal ko ndax barhama kat moom jaamu yàlla mooy problème moom mënut a jaamu yàlla
barahama moom jaamu yàlla mooy problème yow Cheikh gindi ko waaye mu tegu si siraatal mustaqim xam nga loolu mooy tawaadoo inna tawaadoxa min xisaalil muttaqi wa bi taqiyu ilal mahali yartaqi inna tawaadoxa min xisaalil muttaqi wa bihi taqiyu ilal mahali yartaqi suufeel sa bopp dafa bokk si jukko yi ñu ragal yàlla ñi te ragal yàlla moom mooy tax nga am taraqi mooy nga yéeg si pay bi yàlla bi fa sa gën a kawe moo tax am na ñu ne xadis la am na ñu ne du xadis yonent bi wax ne man tawaadaxa lillahi rafaahu képp ku suufeel sa bopp ngir yàlla rek moo tax nga def ko boobaa yàlla yëkkati la moo tax nga gis Cheikh Ibrahim Niass ni muy suufelee boppam waaye taalibe si péyeb sëriñam ni bàyyi di waxee noonu nga war a mel mooy man jubuma mooy man baaxuma mooy man lottu naa mënuma aw ma xam-xam damaa ñëw fii pour jëriñu damaa ñëw fii pour nga jubal ma parce que bàyyi mi ngi si péyeb Cheikh Tidiane moo tax muy waxee noonu ndax Cheikh mooy sëriñam moo tax xaal bi bàyyi wax bii muy wax loolu mooy xaal ak taalibe bu mu mënti doon mooy ihdil ubayda ñaam sii ñëw siratan yastaximu bihi dafa bëgg jub na fay na barhama haza azzahu nusuko ñëw si sëriñ bi bëgg jaamu yàlla ñëw si sëriñ bi bëgg xam yàlla ñëw si sëriñ bi bëgg àgg si yàlla te man nekkuma dara aw ma dara munuma dara kon kay jubal ma kon xaal boobu la taalibe bi di ñëwee si sëriñam moo tax xaal boobu lay bàyyi di waxee sëriñam mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye kii wax ne jubal ma kooku moom mooy jubal mbindeef yi kon koy jub muñ ci moom waaye si péyeb Cheikh Tidiane moom mun na wax ne moom amul njub ndax daawatu rabbi an yuhumma adiyu kulal wara wa yahmaduna sax yi di ñaan yàlla sama njub si ma indi maa ngi ñaan yàlla mu matale mbindeef yëpp bañ ñum ñëpp ñu sant sama jëf te ñaan go yàlla nangul na ko moo tax fu nekk ñu ngi fay wax jërëjëfee baay maa xattu ubtu xaayiban min rabbi bal kullama ubtu sakartu aw bi moo ko wax musuma ñaan yàlla lu ma may lu ma mës a ñaan yàlla may na ma ko bàyyi am na fu may waxee sax man lu ma xëy bëgg yàlla gont def ko lu ma gont bëgg yàlla balaa may fanaan mu def ko radiyallahu anhu xam nga kooku noonu li si daal di waxoon jullit la de jullit moom mooy mën a tax nga jubóog sa borom ba loo bëgg rek mu def ko fii na barhama haza azuhu nusuku qadit taxastu hawa nafsi ilaha liza dalaltu ay dalalin dallatil hubuku bàyyi nee na qadit taxastu jàpp naa hawa nafsi sama bànneexi bakkan al ilaha muy yàlla man sama bànneexi bakkan bi laa jàpp muy yàlla gis nga ba tey mi ngi wax yow taalibe bi de bu jàpp ne bàyyi wax jàppal ne man taalibe bi nga xam ne dama manqué moo topp sama bànneexi bakkan bi jàppal ne bàyyi de si man lay waxee waaye waxeewul ci maqaamam qad taxastu hawa nafsil ilaha dama jàpp sama bànneexi bakkan bi muy yàlla xam nga li yàlla wax si suratul furqaan ara ayta man ittaxasa ilaahu hawaahu ndax am na beneen yàlla bu ngeen gis nit ki jàpp ko bu mel ni bànneexi bakkanam bi amut ndax bànneexi bakkanam bi sa bànneexi bakkan bi li mu lay digal bokkut ak li la yàlla di digal su la yàlla digalee dara sa bakkan bi digal la dara nga dem topp li sa bànneexi bakkan bi digal la xamal ne boobaa yow bàyyi nga topp yàlla dem toppi sa bànneexi bakkan bi te toppee yàllaa ko moom su ko defee nag loolu moo tax yàlla mu ne ara ayta man ittaxasa ilaahu hawaahu kon ku bàyyi topp yàlla rek topp sa bànneexi bakkan te ku topp sa bànneexi bakkan rek yow def nga sa bakkan boobu noonu muy yàlla moo tax bakkan boobu noonu nga xamante ne ni moom nga war a moytundiku jamono bu nekk rek fexeel bakkan boobu nu mu deexee fexeel bakkan boobu nu mu deexee comme ni ko Baay radiyallahu anhu waxee alayhi salaatullahi summa salaamuhu biha mawtu nafsi wal fuaadu biha yaxya maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne mu jullim yu bëri yooyu mu julli si yonent bi rek nga xam ne wax na ne ukarriru taslimal habibi talazuza bëril gi may bëril di bamtu alayhi salaatullahi summa salaamuhu wala alayka salaatullahi summa salaamuhu bàyyi ne lu tax ma koy bëril dama koy bànneexoo te ni suy bànneexoo dara du ko bàyyi rawat na ngay bànneexoo lu baax ñi nga xam ne dañuy bànneexoo loo xam ne baaxut am na ñoo xam ne bàyyi wuñ ko rawat na loo xamante ne nii lu baax la bàyyi ne bëril gu ma koy bëril dama koy bànneexoo wax na feneen ne bi kasrati taslimi ala Mustafa foxtu bëril gi may bëril julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Mawlaay Cheikh Ibrahim si la rawee ñëpp moo tax mu ne si julli yooyu mi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi julli si yonent bi julli koo xam ne si sababu julli googu si la bakkan bi di deexee si la xol bi di dundee
kon yow nga xamee si yow jaam bi ñaar rek moo mën a am sa bakkan bi dund mbaa sa xol bi dund. sa bakkan bi su dundee sa xol bi dee na sa xol bi su dundee sa bakkan bi dee na bakkan bi su dundee xol bi dee loolu mooy dëgg-dëgg dee nag waaye sa xol bi su dundee sa bakkan bi dee loolu mooy dëgg-dëgg dund. kon nag fexeel ba sa xol bi dund ndax xol bi su dundee mooy wane ne sa jëmm ji lépp baax na comme ni ko yonent bi waxee alaa wa inna fil jasadi mudxatan isaa saluxat saluxal jasadu kulluhu wa isaa fasadal jasadu kulluhu alaa wa hiya al qalb am lumb mi ngi si doomu aadama su baaxee lépp baax su yàqoo lépp yàqu kon xol boobu noonu nga xam ne moom mooy doomi aadama ndax yàlla mu ne xajul si asamaanu juróom-ñaar xajul si suufu juróom-ñaar waaye xaj na si xoluk jaam bi ko gëm xol boobu day fekk mu nekk xalbun salimu xal boobu noonu bu fekkee ne xalbu salim nekkul ci rek su boobaa yow yàlla mënu ko dëkkee moom xol boobu noonu. kon su ko defee bakkan mi nag bu fekkee ne dafa dund xol boobu dafay daal di dee waaye bu fekkee ne bakkan bi dafa daal di dee xol boobu day daal di dund kon fexeel dundal sa bakkan bi ndax xol bi dee fexeel dundal sa xol bi ndax bakkan bi daal di dee comme ni ko Busayri waxee fasrif hawaaha wa asir antu waliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi waraayiha waya fil ahmali saimatun wa in hiya staxlatil marha fala tusmi radiallahu anhu Busayri mu ne bakkan bi moom fexeel rek jamono bu nekk di ngay wuteeg moom ndax moom du la digal lu baax fasrif hawaaha wa asir antu waliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi kon bakkan boobu bàyyi di wax ne moom laa jàpp muy sama borom moo tax lisa loolu moo tax dalaltuma sànku ay dalalin bum si sànku dalati sànku alxubu ko sax yoon yi jëm sax si njub mooy yoon bi mu mën a jaar bu jub sax bàyyi mën a yoon boobu sax sànku naa si xaw ma sax yoon boobu fu mu féetee ba mënuma faa sax jaar xam nga loolu mooy dëgg subel sa bopp waaye yow taalibe bi lay waxal rek am na ñoo xamante ni xaal bi lañ nekk de seen bànneex bakkan lañ topp seen bakkan li mu leen digal yàlla digal leen ko seen bakkan lim leen digal la ñu topp duñ topp mukk li leen yàlla digal waaye fal yaxsadi alladina yuxaalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim kon jaam mi na fexe xeex ak bakkanam jëlee ko si amaaratu bi suuyi di dox ak moom ba egg si nafsul kaamila su eggee si nafsul kaamila rek yàlla gërëm ko su ko yàlla gërëmee fa duxulee fi ibaadi wa duxulee jannati su boobaa su la yàlla dugalee si àjjanaam gi rek su boobaa fi bàyyi eggoon bay wax ne wa adxulu jannaati nahim walam amut bi yum ni habibi zaakumu gaayatu ni xam man soo Ibrahim dugg naa àjjana xéewal te deewaguma te loolu moom mooy xéewal gi gën a màgg si li yàlla di xéewal ak jaam bi mooy nga dugg àjjana te deewagoo bàyyi ne man loolu am naa ko te maa ngi ko amee si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo xeexee sa bakkan bi nag ba yàlla booleele si jaamam yooyu su ko defee yow bakkan bi dootoo nekkati jaamu bakkan bi fa duxuli fi ibaadi wa duxuli jannati bu fekkee da ngaa xeexal bakkan bi jëlee ko si amaaratu bi suu'i yóbbu ko si nafsul kaamila nga xam ne soo yeggee si nafsul kaamila rek nga bokk si jaamu yàlla yi tedd yi yàlla di gërëm su boobaa nag fa duxuli fi ibaadi wa duxuli jannati boobaa na nga nekk jaamu yàlla xaqan nga egg fi bàyyi waxoon wa man lam yurid illa ma aradallahu fa huwa abdullahi xaqan képp koo xam ne bëggoo lu mooy li yàlla bëgg nammoo lu mooy li yàlla namm yow yaay jaam ak yàlla dëgg-dëgg fala arifu man taraka muradaati li muraadil xaqi wa man lam yurid illa ma aradallahu fa huwa abdullahi xaqan su ko defee nag moom loolu la waxoon maxtartu laa uridu ma turidu ya habibi sallazi uridu man tànn moo lu mooy li nga tànn yow soppe bi te soppe boobu mooy yàlla loo tànn man bàyyi loolu laa tànn muraadi muraadul xaqi wala xabdu kal xalam kon li yàlla tànn la tànn yow bu fekkee aarif nga wala bu fekkee àgg nga si yàlla xam nga yàlla doo bëgg lu may li yàlla bëgg doo tànn lu may li yàlla tànn ndax boobaa nag bakkan bi amatul si yow cër boobaa yow egg nga si maqaama xubudiyatu dëgg mooy li yàlla def rek gërëm nga lu yàlla amal gërëm nga lu yàlla dogal gërëm nga su ko defee nag loolu pour mu am foog nga xeexe bakkan bi waaye fekk bakkan bi mi ngi am cër si yow rek maqaama boobu mënoo fee yegg mukk si àddina kon foog nga xeexal bakkan bi wala nga dem si sëriñ boo xamante ne nii mën na laa xeexale ak bakkan bi su ko defee nga mën a mucc si xawan nafsi kon su ko defee dalaltu ay dalalin dallatil xubu ko bàyyi ne xuswa maraami iqtidaun darani jëf ni anaamu mi a jufuni wal xawaa lukaku bàyyi ne xuswa maraami gën kaa sori si samay càkkutéef iqtidaun moom mooy ak gindeeku darani lor na ma jëf ni samay matu bët anaamu
maa ngi nelaw mil a fees na ju fóoni samay mbëtu bët wala xawaa ak bànneexi lu ko ku muy aji jaxasoo moom bànneexi bakkan yi ak nelaw yi bàyyi ne man damay nelaw rek ñaareel bi bànneexi bakkan bi moom laa topp rek man sama bànneexi bakkan laa topp boole ko nelaw yi dul jeex sama càkkutéef bi gën a sori nag sama càkkutéef bi gën a mag man Cheikh Ibrahim moom mooy gindeeku xam nga nekk si xaal bi te bëggoo gindeeku loolu moo gën a garaaw nag da nga gis ku nekk si xaal bi topp bànneexi bakkanam di nelaw rek te du bëgg gindeeku du bëgg tegu si yoonu góoñu du bëgg jub waaye nekk si xaal bi ba pare bëgg gindeeku bàyyi neen loolu moom mooy sama càkkutéef waaye ki wax ne bi baari sa laylan qad ariqtu tasawuxan jafaani manaami layla kulla jafaa'i maa ngi pari bàyyi mu ne bi baari sa laylan qad ariqtu tasawuxan jafaani manaami layla kulla jafaa'i maa ngi pari mënumaa nelaw ak pari nu neexee nelaw bàyyi na maa ngi pari mënumaa nelaw lu tax jafaani manaami layla kulla jafaa'i man nelaw moo ma bàyyi man nekk maa bàyyi nelaw moo ma bàyyi ñun nag li problème bi ñun ñoo jàpp nelaw bàyyi moom nelaw moo ko bàyyi ñun ñu jàpp nelaw ñu ne duñ ko bàyyi fuñ toll ñu ngi nelaw rek waaw sama classe gi nañu nelaw rek waaye bëgg xam-xam te doo foog guddi gi mën ta nekk de bëgg wilaaya te doo foog guddi gi mën ta nekk de bëgg cër si yàlla te doo foog guddi gi wallaahi mën ta nekk ku bëgg cër si yàlla bëgg ay maqaama si yàlla bëgg xam-xam bëgg wilaaya bëgg ay maqaamaatu góor ñi wallahi da nga ñàkk nelaw guddi ñëpp di nelaw ngay dundal guddi gi ngir yàlla bis dana jot ñëpp dinañ xam ne yow mii kat daawoo tëdd di nelaw moo tax bàyyi ne man nelaw moo ma bàyyi bépp ak bàyyi nag bu mu mënti doon nelaw bi boobu moo ma becc ngal moo ma bàyyi kon kooku daawul nelaw sa Barham Diop nettali na bàyyi guddi gi ñaari waxtu walaan siy nelaw te su ko faatee du ko fay am na ñu doon koy jéem continuer wuñ ko de ndax jafewut ndax yombut lu jafe la yombut de waaw ku xeex ak bakkan bi xeex ak bànneexi bakkan bi ba ngay foog guddi gi dëgg-dëgg yow jàmbaar nga te kenn nga si góor yàlla yi kon su ko defee bakkan bi foog nga xeex ak moom moo tax bàyyi su waxee ne damay nelaw rek loolu ak suufeel gi mi suufeel boppam la waaye nekkul nelaw kat kon bàyyi su waxee tamit ne ma damay topp sama bànneexi bakkan xam nga ne loolu tamit suufeel boppam la waaye wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi sarhi jaisa yàlla ñoŋal sama bakkan bi ba diir ak jamono kenn du ma gis ma def lu wuuteeg sariyaatu bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy foowee ñu bëri ñu ngi koy oyofal ñu bëri ñu ngi siy tarxis bàyyi de fu mu ko tegoon amul kenn ku ko fa tegoon na ko foo xam ne yéemi na lool asluku naxja bi sariyaati naxwal xaqi xalfal masduqi wa huwa al aminu bi saaxiri sarhi wa nuuril mubiini wa rabbi saalikiina bila sakkin wala riyabi kon sariyaatu bi bàyyi dafa ko tegoon fu kawe joxoon ko dayo bu kawe waaye ommatoon si jaami pour yóbbu leen ci yàlla tabaraka wa taala kon su ko defee mbir mi mu ngi noonu moo tax bàyyi ne man de maa ngi nelaw sama bët yi mi ngi fees dell ak nelaw yemuma si loolu maa ngi topp samay bànneexi bakkan waaye nag bëgg naa gindeeku nag sama càkkutéef tey bi gën a sori mooy mu gindeeku rek mooy mu jógee ko si li ma nekk ni man lii bi da di jimaahin an qawaayatiha man lii bi taxwili xaali layliya qasaku bàyyi ne man lii bi da di jimaahi ani kan moo may ñeexal ani kan moo may warlul bi da di jimaahin si delloo aji màmmu ji ki nga xam ne dafa màmm xam nga ko baatu olof la boo xamante ne fas bi dafa màmm léegi nag kan moo may man damaa màmm fu mu toll nii li ma nekkee dama see màmm kan moo may delloo si an qawaayatiha damaa bew fu mu toll nii dem naa ba nga xam ne amul ku ma mën a wax lu ma dégg amul kenn ku ma mën a orienté ani kan moo may delloo si Cheikh Tidiane lay waxal de xam na ne lii mu nekkee Cheikh Tidiane rek moo si gën a baax man lii bi raddi jimaahi an qawaayatiha kama yu raddul jimaahi comme ni ko Busayri waxee ndax satara bayti bu njëkk bi imaamul Busayri moom moo ko wax man lii bi raddi jimaahi an qawaayatiha
loolu Busayri moo ko wax. ani kan moom mooy delloo si aji mamb ji nga xamante ne nii bewte gi nekk ci moom moo ko tax a mamb ani kan moo koy warlul ani kan moo koy delloo si ani kan moo koy gindi man lii ani kan moo may ñeel bi taxwiili xaali si ëlbati samay xaal layliya sama gudd alxasaku dafa kukk mooy guddi gu triste guddi gu lëndëm ci laa nekk ani kan mooy ëlbati sama xaal def ko xaal bi gën si mbooleem xaal yi fu mu toll nii moom si xaal boobu laa nekk ani kan moom mooy dimbale loolu la bàyyi bëgg wax radiyallahu anhu ndax Busayri ma waxoon man lii bi raddi jimaahin min gawaayatiha kama yuraddu jimaahul xayli bil lujumi Busayri moom moo waxoon loolu bàyyi ne man lii bi raddi jimaahin an gawaayatiha man lii bi taxwiili xaali leeliyal xasaku kon satar bayti bu njëkk bi Busayri moo ko wax bu mujj bi la si bàyyi teg amilu naxwa suleyma taaratan wali soxda taaratan wali layla inna za hafaku bàyyi ne amilu damay jeng naxwa suleyma jëm si suleyma mooy ab ndaw si jigéen la taaratan léegoo léegi wali soxda maa ngi sa soxda taaratan léegoo léegi wali layla maa ngi sa layla taaratan léegoo léegi maa ngi sa layla inna za naka lii hafaku ñàkk sax la si benn place man daal ci jigéen ñi laa nekk rek tey maa ngi sa layla suba maa ngi si soxda beneen yoon maa ngi si salma yaa ngi dégg beneen yoon maa ngi si layla loolu mooy ñàkk sax si benn place xam nga lii am na fi am na ñoo xamante ne tey jigéen bi lañ nekk bu subaa beneen jigéen gannaaw suba beneen jigéen ñoom yemuñ benn place foo lañ fekk ñu ngi doxaan rek doxaan guddi doxaan bëccëg tey ñu ngi si jigéen bi gannaaw suba ñu ngi si jigéen bi gannaaw suba ñu ngi si beneen jigéen te jigéen bu ñu dem lañ lay gëmloo moom lañ gëmloo beneen jigéen bi nga xam ne moom lañ nekkaloo am na koo xamante ni nii dana la takk li mu wax ba takk la su ko waxee keneen tamit dana ko takk ndax da koy nangu te da koy gëm ba gannaaw suba nga dégg ñu ne fase na ko mu takkaat keneen beneen yoon nga dégg ñu ne fase na ko ay jabar yu bëri la nga koy limal ak ay doom yu bëri yu wuute waaye doo dégg mukk sax na si benn jabar kon xaal boobu noonu mu ngi si nit ñi bàyyi kon si pay nit ñi lay waxee waaye waxeewul ci maqaamam amilu naxwa suleyma taaratan wali soxda taaratan wali layla inna za hafaku am na ñoo xam ne saxuñ ci benn place jigéen bu rafet bu nekk rek ñoom dañoo jàpp ne ñoo ko yelloo jigéen buñ gis dañoo jàpp ne ñoo ko war a takk kon su ko defee loolu lay bàyyi di junj mu ne lii kat ñàkk sax benn place la waaye nag gis nga tur yi mu lim nii mu ngi junj pay bi xam nga góor yàlla yi yenn saa yi ñuy maska seen wax amuru ala diyaari layla uqabil sal jidaara wasal jidaara wa maa xubu diyaara sax xam na xal bi loolu layla sax kii Qays moo ko waxoon de mañ noonu layla waa xoolal bu góor yàlla yi ñëwee dañoo jël wax jooju noonu moomale ko pay bi léegi nag is bi layla soxda salma ak ñu demee noonu mu nga ko firee pay yàlla bi léegoo léegi maa ngi si pay yàlla bi léegoo léegi maa ngi si pay yonent bi léegoo léegi maa ngi si pay Seexu Tijaan léegoo léegi maa ngi si pay Baay xam nga Baay ñeenti turu jigéen la indi de amilu naxwa Suleymaan muy benn taaratan wali soxda muy ñaar taaratan wali layla muy ñett inna za nakali saafaku mooy wane sax ma benn place bi mu jógee ko si pay yàlla bi ñëwul si pay yonent bu mu jógee ko si pay yonent bi ñëwul si pay Seexu Tijaan ku koy saxul benn place kon Baay mi ngi wax si saahir waaye soo ko déggee si baatin tamit mun na laa jëriñ ndax saxul benn place moo tax Ibou Diouf waxoon ko doxandéem bi fii sa makkaan doxandéem bi fii sa makkaan Ibou Diouf waxoon na ko tamit ne ko tur bi ñuy woowee bokkut ak barxam tur bi ñu lay woowee fii nii bokkut ak barxam kon amoon na beneen tur kon loolu yëpp dafay wane ne si àq tajaliyaat yi àq feeñuwaay yi nga xam ne borom jamono da koy feeñee kon amilu naxwa Suleymaan taaratan wali soxda taaratan wali layla inna za hafaku bàyyi ne mun naa yee sama mébét an tuxlabal aswaa mooy wëlbati ñaawteef yi jumlatuha mboolem seen ñaawteef yi ma nekkee daal damaa bëgg daal sama mébét moo ñu ëlbati ko suñ ko ëlbatee li ñu koy remplacer maxaasinan yu rafet yi laa bëgg daal ma nekk ci bi si waasa si lu dul naka lii lay sa lii nekkul di ma ñeel dara ko ak jotuwaay man lu dul lii rek bëgguma koo jot lu dul lii bëgguma koo am man damaa bëgg daal ñaawteef yi ma la limal ne moom laa nekkee damaa bëgg daal ñu ëlbati ko def ko muy lu rafet lu dul lii man bàyyi bëgguma ko wallahi maa ngi gën ci yàlla law kaana su nekkee za lii futtu maraw alquruna maski maxan mboole seen su lii amee rek maraw ñëpp su
su may Cheikh Tidiane di ëlbatil ñaawtee fi ma nekkee defal ma ko lu rafet la ma raw ñëpp ah soo jógee ko si yu bon yi kay dem si yu baax yi kay raw nga kam xat janaytu bëri na ba ma wittee mustabiku da ngay def tax da ngay jël mustabiku ngay njëkk a jël soog see teg fii bàyyi mu ne kam xat janaytu bëri na ba ma wittee mustabiku bu ràbb loola fii si moom nabaati samay gàncax Baay radiyallahu anhu mu ne bëri na may wicc ay meññet te maa ngi ko wiccee si Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu bëri na may wicc ay meññet te si Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu laa ko wiccee kon kay bu fekkee ne li ma bëgg ni def na ko rek kon meññet boobu noonu ala kulli xaalin dafay wane ma meññet bu baax la te dafay wane maanaam raw naa ñëpp rek aska salaatin gën kaa sellu si ay nuyoo wa taslimin ak ay sëlmal ala sanadi yàlla nekk sama wéeruwaay bi wala aali ak ñoñom wa sax bi ak ay saxaabaam yi nga xam ne ndax ba ndii rek jamono saqaha aji màngaloo ko almaliku buur bi te mooy yàlla tabaraka wa taala kon lii mooy xasida bi nga xam ne indi woon nañ ko Baay radiyallahu anhu doon si tagg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di si mellal ay maqaamaam di si mellal ay darajaam di si mellal ay mayam ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy ki nga xamante ne ni moom lañ jox lépp si péeb yàlla bi comme ni ko Baay waxee si bayt bi inni bi madika aslu innahu nusuku fa innaka alxatmu wal maktumu wal maliku kutimte fi xadaratil xaqi layla siwal muxtaari yudrika la insun wala malaku lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha is anta wa minkal fulku wal falaku bayt bi dafa tënk lépp liy maqaamay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu abiyaat yi dafa tënk lépp liy maqaamay Cheikh Tidiane Baay dafa ko tënk si abiyaat yi kon Cheikh yàlla nañu yàlla may mbëggeelam yàlla nañu yàlla may dégg ak topp lépp lu si rafet si yàlla la lépp lu si ay sabxul lisaan wala ay njuumte si ay maanaa wala si ay baat suñ gàtt xam-xam la ak suñ ñaaka fasaaxa in uridu ila al islam masataxtu wa ma tawfiqi illa billah bi jaahi rasulillahi haqiqta jaana sarihan kama radawka fi jahri wa najwa alayka salatullahi summa salaamuhu yujibu biha al mawla jamia duhaiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin